Seydina Ousmane Sonko war na la seet. Seydina Ousmane Sonko mu bu fekkee ne patriote nga yow nga gii ko. bu mag a mag. patriote nga. bu mag. waaw. patriote n'est-ce pas mooy ku bëgg réew mi. bokk ci gaa yi njabootu Sonko gi rek. patriote bu mag laa man ci njabootu Serigne Salif laa bokk. ci njabootu Serigne Salif laa bokk waaye ku bëgg Seydina Ousmane Sonko laa xam nga lu tax. waaw foofu waaw lu tax. dafa sell ba noppi jub ba noppi doon nit ku baax te bëri yërmande ñu gëstu ay mbiram ci baati nit xam ne kii nitu yàlla la. moom Seydina Ousmane Sonko. waaw. ci nan. ci lépp gëstu naa mbiram wet gu ne te même bu dul dara ci saayir si nii rek Sonko boo ko déggee muy jàng alxuraan rek nga xam ne kii alxuraan ji muy jàng bëri nañu mokkal alxuraan ñoo xam ne Sonko leen ko gën a man am na ñu ne fii yor daara di jàngale Sonko leen gën a mën alxuraan boo ko taree rek nga xam ko. waaw ñun dañoo mën alxuraan ndax fee ma nekk ne imaam laa fa dama di imaam di ab sëñ daara doon ko xam alxuraan ku ma dégg nga wax alxuraan dinaa xam ne yow mi mën nga alxuraan wala déet Ousmane Sonko ku mën alxuraan la ku sell la. ndax mos ngaa tëju. duggal comme ni ngay duggale xalwa ñeneen ñi. nga duggal xalwa Seydina Ousmane pour mu génn ci jafe-jafe yi mu ne. wala daa am looy xaar. Sonko nag mosuma koo duggal xalwa waaye maa ngi koy ñaanal bés bu set maa ngi koy ñaanal tëdd naa guddi ñaanal ko ba noppi suñu borom wan ma ci ñii fi nekk ci régime bii wan ma seenu mujj. seenu mujj. ñoom. ci biir ni ma ko suñu borom wane mboolem ñii si état bi ñëpp laa gis ñu gas ak kàmb dugal leen ci jël ay matt teg ko seen kaw. waaw. loolu xanaa mooy kon ñii 2024 dañ fiy jóge. loolu koy ma toox ñaare nag bëgguma di wax ci loolu ndax dafa am loo xam ne mbirum suñu borom la. mais loolu moom sëñ bi dañ la koy ñaan 2024 Sonko moom ba léegi ñi ngi wax ni dugg naan ko ci liste beeg yooyu mais day bokk wala bala maa ñëw ci yeneen question yi nga xam ne yor naa ko. waaw loolu nag. mbirum Sonko ñu taxaw ci tuuti. waaw Sonko day bokk ak Sonko du bokk loolu dama koy bàyyee suñu borom donte suñu borom wan na ma ci dara ndax suñu borom dafa ne fa'aalun limaa yurid lu ma neex laay def mën naa bëgg def lii ba nga jàpp ni lii lay def mu wëlbati ko def lee ndax borom sañ-sañ la lu ko neex def te bëgguma koo jiitu ndax tey ji yow ci Ahmadou Bamba yow su fekkoon ne da ngaa ñëw nga wax ma sa secret ma siiwal ko nga waxaat ma sa secret ma siiwal ko nga waxaat ma sa secret ma siiwal ko bala nga maa waxaat secret di nga ko xoolaat bëri na ñu fi taxaw naan suñu borom nii lay def def xamuñu si dara. mais c'est-à-dire moom. waaw. ku waa APR duñ falawaat 2024. ah bu fekkee ci liñ gisagun de yaakaaruma ko suñu borom nag may na nu ne waaye man moom maa ngi ñaan yàlla ci barkeb Serigne Touba ci barkeb Serigne Saliou Mbacke mi ma doon liggéeyal waa APR mu 2024 bu nu faluwaat Ousmane Sonko na maanaam na falu wala kum àndal falu loolu moom maa ngi koy dagaan suñu borom ci barkeb alxuraanul karim am naa sañ-sañ bi de. waaw jeex na mi ngi noonu. waaw gis kay sa kii bi nii barasa bi nga xam ne patriote dëgg na. waaw moom de bu dee patriote mooy ku bëgg réew mi de moom laa 100% sax waaw amul ma dem te ñëw. léegi sëñ bi li ngeen wax léegi ci wàllu ubbeeku. waaw xam nga des fois nit day waxuma la Sénégal fii sax waaye nit day nekk bitim réew. waaw nekk ci ay xat-xat. nekk ci ay jafe-jafe mu të am liggéey ak yu ni mel. kooku itam ndax mën ngaa jëflante ak moom. ni mu demee itam ni ku nekk fii parce que da ngay gis koo xam ne pour mu am dara problème la des fois day nekk ci ay xat-xat. kaso sax da ngay gis ñoo ci nekk. waaw mais ñi nga xam ni avant dugg kaso bi. est-ce que am nga yoo xam ni. boo ko joxee nit ki bu ko defee mën na ko yàlla mën na ko musal ci mu dugg ci biir kaso. insha allahu taala loolu am na dinaa ci maye sax benn secret. neefarew gileem. neefere gileem. képp boo ko takkee sa tànk doo dugg kaso. neefere gileem nga takk ko sa tànk. waaw. tooxi doona joo def lu mu réeree doo dugg kaso. loolu secret la bu ma ci maye. waaye am nañ secret yoo xam ne boo ko insha allahu taala bu ñu la ko defalee doo dugg kaso. bari na. ñi nga xam ne xis nañ dugg nag. waaw nga xam ne ay pexe ay kii waxuma pexe sax waaye ñaan ci yàlla pour ñooñu nga xam waxuma la génn waaye du ñu gaaw faa génn bañ faa yàgg. ñaan yàlla lu mu mënut amut. ñaan yàlla lu mu mënut amut. nit am na jafe-jafe bitim réew. yaa ngi dégg. dossier am lañ jël. war ko àtte. ñu def ci ay ñaan laa wax mu xëy suba dem tribunal ñu ne ko defoo dara. këyit ba dañ ko wër ba sonn gisuñu ko. ñu bàyyi ko. ñoo ko demal léegi ma laajee sëñ bi da nga am ay jinne est-ce que yow wala benn jinne mu dem réeral këyitu. déedéet ay jinne lañ yor de. déedéet damay teel wax lu leer yorumay jinne yàlla ju leer nañ laa yor
suñu borom tabaaraka wa taala ju leer nañ ñi ñaan yàlla turu yàlla yu leer laa yor yoruma jinne de jinne du dara turu yàlla gën a for jinne sëñ bi jinne du dara tur yàlla gën a for jinne foofu jaamu yàlla ba suñu borom def ci yow dara nga am ijaaba di ñaan mi nangu moo gën a for jinne jinne du dara di jaamu bu yàlla dong la bu yàlla may pouvoir te doomu aadama ko gën a for jaaro yi jaaro yoo xam ne boo ko takkee waaw dalay may bayre wala la ngay ubbeeku wala ku la liggéey du ñëw comme ni ko Sénégalais yu bari di wax parce que fii moom nee na da ngay nekk di wut liggéey doo am liggéey nga faatu ñu jëm sa bàmmeel dafa sul liggéey jaaro yi ni muy demee ak ndomba yi waaw bu fekkee jaaro yi am nañ ay bàggi wërsëg képp ku bëgg bàgg wërsëg bàgg boo xam ne pour wërsëg la ñëwal sëñ Mouhamadou Jilali ku bëgg xottu jaaro nii kese wu defut dara demal ci tëgg ba mu tëggaloo jaaro yi ngay joxe dafa am yu ne ci biir yeex na jaaro yu may liggéey du jaaro kese foo gis day am mbànd mbànd mi dafay am lu ci ne te jaaro yi bëri na ci ñoo xam ne ñi ngi ci def ay problème yu rëy ndax nekkul ne nit ku nekk peru aqiiqa bu ne la war a takk déedéet nit ku nekk am na couleur per boo xam ne moom la war a àndal man nag su ma lay defaral jaaro damay xam couleur per bi nga xam ne moom mooy sa couleur ma defal la ko ci. kon lu ci jaaro yi mooy li ci soo yi parce que jaaro yi itam nekkul loo xam da ngay def rek ku dikk rek joxe nga jox ko waaye da nga koy. jamono ji ma waxee yow benn xottu jaaro néew fi nit ki def man da ngay soxla jaaro ñu waxtaan si ba jiboo ma defaral la jaaro teg ci per bi ci war a tege ndax lii ne si biir turu nit ki da ci ne kooku doonul koo xam day tegale ay jaaro di rangale di teg déedéet doxewu ma noonu jaaro bi jaaro xaalis lay doon ba noppi ci biir jaaro bi dafay am lu ci ne te jëmmi jaaro bi si boppam bu ñu la koy jox dafay àndaale ak cangat cangat gu mag goo xam ne boo ko laalee ni xaalis dugg sa loxo da nga naan lii moom